Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Sénégal xam ngeen fu mu toll nii tension politique bi yëngal na dëkk bi bu baax a baax affaire Adji Sarr Ousmane Sonko tax na fu mu toll nii nit ñëpp ñoo ngi xuloo seen biir da ngay bokk nit même kër sax. waaye ju ngeen déggoo si wante metti ngeen di dëkk rawatina ay influenceuse wala influenceurs yi nga xam ne nii wala célébrité ñoo ngi si dëkk bi nit ñi nee nañ ñoom dañu war a wax loolu nag moo indi coow li influenceuse bii di Yes ni gannaaw ñu bëri jàpp ne peut-être ay rumeur yoo xam ne ñoo ngi koy wax naan dafa benn ministre mi nga xam ne moom lay génnal moo tax mu daal di noppi Sénégal yi bëri naan ko waxal parce que moom des fois peut-être di doon publier kii di président Macky Sall tey ñu bëgg nga forcer naan ko waxal moom mu daal di mer démb mu daal di génn si compte Sinabam daal di fay yëkkati ay kàddu yi ñaaw ay kàddu yi nga xam ne képp koo xam ne maanaam ku yar nga rus nga ko génne ay saaga yi ñaaw saaga yi nga xam ne nii pour nga lire ko sax c'est tout un problème bu ñu ko defee nag Sénégal yi bëri si compte Twitter wala Instagram ñëw tamit. wax nañ ko ay kàddu yu ñaaw maanaam xulala rek ku nekk da ngay jël sa mbarit di ko sotti sa morom ba fu mu toll nii sax Sénégal yi bëri may nañ ko ñu bëri ñëw nga désabonné wala di ko signalé si ay comptes yi nga xam ne moo xam Instagram wala Snap wala TikTok en tout cas Sénégal yi may nañ ko trop ñu bëri ñoo ngi naan ko tey jii boo tolloo fi nga toll grâce à Sénégal yi la wala say followers wala ñi nga xam ne ñoo lay suivre à chaque fois. ñëpp xamoon nañ ko tamit ci relation moom ak kii di Faye Nara bi nga xam ne moo ngi def liggéey bu mucc ayib fii ci Sénégal tey jii rek moo ngi fële ci UCAD di dimbale étudiants yi wala étudiantes yi nga xam ne bëgg nañ ñibbi ci région yi moo xam Saint-Louis wala Dakar wala Ziguinchor keneen ki nga xam ne nii fu mu toll nii moom tamit Sénégal yi bëri ñoo ngi dal ci kawam muy Pape Oumar Diop di nga xam ci Pod acteur bi nga xam ne moo joué woon Pod et Marichou gannaaw bu mu defee benn publication bi nga xaw naa yàgg di wax maanaam ñii di opposition yi maanaam jubóowuñ seen biir wala déggoowuñ wala sax lañuy xasante seen biir meilleure chose mooy Macky Sall daal di continuer waat parce que ñii maanaam déggoowuñ seen biir Macky Sall dafa war a toogaat ñu bëri tamit am na fi mu ko jëlee am ñoo xam ne peut-être lañ ni moom la àndal wala dafa bëggaat kii di président Macky Sall daal di defaat lii di 3e mandat. loolu nag moo indi coow li ñu bëri di ko menacé ba sax ñi nga xam ne nii mooy Marodi production ñoom nee nañ lu Pod wax ak ñoom lu ñu wax bokkul parce que ñoom raxasu nañ bañ set maanaam ci propos yi wala publication bi nga xam ne kii di Pod def na ko parce que ñoo ngi ragal Sénégal yi wane ni ginnaaw te Sénégal yi bis mu leen wanee ginnaaw la mbay ñaaw parce que nañ dem signaler seen chaîne wala di désabonné yi seen chaîne. ba looloo tax ñoom tamit ñu ni raxasu nañ ci ba set boobu ñu seen business yàqu Pod moom Sénégal yi ñu ngi koy yàqul ci réseaux sociaux yi lañ koo fàtte mu doon li nga xam ne fu mu toll nii Sénégal problème yi bëri na lool waaye ak lu si mënti am nañ xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waruñu def dara bay xeex suñu biir wala ay mbokk sax dem bay yàqu ci diggante ay tension politique bi nga xam ne fu mu toll nii moo ngi xew suñu réew nañ ñaan yàlla jàmm ak salaam suñu réew parce que jàmm rek moo jar ñaan mbokk internet yu Wassare Célébrité ni leen doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël dafa leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao, merci beaucoup.